أعوذ بالله من ميلي لغير رضا ومن سدود أعماث أو فردا. sëriñ Mouhamadou Lamine Diop nee na bokk na ci karaama yi sëriñ bu mag bi nettali ca Gabon. am na fu mu mas a nekk moom sëriñ bi foofee ci Gabon foo xam ne dafa doonoon barab boo xam ne ndawal bari wu fa woon lool. la ëpp ci lañu daan jëfandikoo ñoom waa dëkk ba mooy ay jën yu ndaw yoo xam ne dañ koy def ci ay pot yu ndaw, pot yoo xam ne weñ lañ ko liggéeyee, mooy li tubaab naan sardine. sëriñ bu mag bi nee na dafa am bis ma jëfandikoo ci jën yooyu, bi ma xéwloo ba noppi rek ma daal di raxasu ba set, jëfandikoo lépp loo xam ne rek lu mën a dindi ak xet la. nee na raxasoo naa saabu ak suuf ngir xetu jën gi dañ ci ay loxoom. waaye nee na bi ma raxasoo ba noppi ba war a dellu ci liggéey ba, kàddug sunu borom gi daal di may ayu mu ne ma wa minhumul lazina yuzuuna nabiyya. foofu sunu borom dane am na ñoo xam ne de ñi ngi lor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. maanaam xet gu naqari googu nga xam ne moo bàyyi ko ci jën yooyu mu jëfandikoo woon, moom la ko sunu borom di xamal ne xet googu day lor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. sëriñ Tuubaa nag nee na mu ne ma daal di tiit lool booleeg njàqare, waaye nee na bisub keroog ci laa jaayanteeg yàlla ne dootuma jëfandikoo lenn lu xeetoog jën. sëriñ bi nee na bisub keroog bi ma jaayantee loolu, ca bis ba rek wala sax bis ba ca topp, ci la ma fa mbooloo fekk jox ma addi ay gàtt yu bàyyikoo ci taalibe yi. sëriñ bi nee na loola nag dafa daal di doon loo xam ne dafa dëggal sama jaayante gi ma jaayante wala sama borom ci jën yooyee, te muy loo xam ne saa su ne sunu borom mi ngi ma koy wan ci lépp lu ma jaayante ak moom. ba tey nee na sëñ Tuubaa nettali na ne bi mu nekkee foofu, nee na dafa am bés dama nekkoon ak ay làbbe yoo xam ne dañ daan jël ci nit ñu ñuul ñi ay gone yoo xam ne dañ leen di liggéeyal. buñ daan doxantu ginnaaw tàkkusaan ci li wër marché bi dañuy ànd ak ñoom, maanaam dañ daan am ay booy yoo xam ne ñoo leen di doxal seeni service, di leen accompagner bu ñuy doxantu. sëñ bi nag mu ne kenn ca kilifa yooyu nga xam ne moo jiite woon barab boobu, moom dafa jàppoon ne loolu xëy na dinaa ko soxla. mu ne ma boo bëggee de ma wutale ci gone yi ñu di la gunge saa yooyu doxantu. sëriñ bu mag bi nee na ma ne ko baax na de, loolu de yittewoo ma ko. nee na it bokkoon na ci aaday waa dëkk boobu mu nekkoon ci Gabon, kilifa ya fa nekkoon dañ daan jël ci nit ñu ñuul ñi ñoo xam ne ñoo leen daan liggéeyal, di leen rootal, di leen toggal ak yu mel noonu. sëñ bi nee na am bés mu sàkk woon ngir ñu wutal ma kenn ci gone yooyu ngir mu di ma liggéeyal, waaye nee na biñ ma indilee kenn ci ñoom, bi ma jegee rek mënuma koo dékku ngir xet gu bon, moo tax ci saasa rek ba daal di koy digal mu dellu. foofa nag fa laa jaare jaayanteeg yàlla gone yu ñuul yooyee ak mag ña naka ma jaayante woon jën yooyee. loolu nag moo tax Seexul Xadim di wax naan xultu wa jaa thamanu sigaari wa thamanul kibaari wa sigaari muhammadun xayru imaamin jaari wa fayduhu ila fuaadi jaari. sëriñ Tuubaa nee na la ma jaayante woon ak yàlla ca jën ya fayee na ma ko xaaf yooyee ñu ma jox addiya, maanaam mooy gàtt yooyee ñu ko indiloon. nee na la ma jaayante woon ca gone yu ñuul yooyee ak yu mag ya, sunu borom fayee na ma ko ci dongo yi nga xam ne ñoo ma yónnee xar yi. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy ngën ji ilimaan di ngën ji dëkkandoo, ak mayam it mi ngi baawaan ci sama xol saa su ne. وتلبعي كل ما مني يجيء رضا محمد ثم سلم مع جماعتي واجعل به كل ما مني يجيء رضا.